Alioune Seye Junior. Monsieur Mansour waaw di jaajëfal si Cheikh El Hadji Malick di ko ñaanal yàlla yokk ay leeram di ñaanal Cheikh El Hadji Malick yàlla yokk ay leeram waaw waaye gërëm ñëpp nag rawatina nag waa Tivaouane waaye gërëm dem sama grand magal di gërëm di nuyu amoo fi sama grand Amadou Matar Ndiaye ak grand Fatara Boy Baba ak Boy Faye xam nga ak sama doom yaay Madi ak Doudou ak président maa leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax di siyaare sama am conseil tamit di leen siyaare bu baax a baax jaajëf. kon ñu am suñu laaj la seen tànn bi gannaaw bi ñu sant yàlla di ko suñu dëkk bi ñu nuyu journaliste yëpp waaw su ñu ko bi nuyu Mbengue nuyu Amadou Sow ñoom dina am ñoom suñu manager ñu ñëw ñëpp daal ñu nuyu suñu mbokk yi suñu waa kër Fatou Faye ñu leen nuyu bu baax a baax a baax ñu nuyu mbëru Ndakaar yi Amadou Yaram moom ñoo bokk Ndakaaru ñoo bokk bokk ñu koy ñaanal ndam bu sedd bi incha allah ñu nuyu gars yëpp. waaw balaa boobu di masawu tamit booy taxaw ak tafaale ko booy taxaw boobu bu nekk moom ñoo ko àndal surtout entraînement yi ñu koy masawu bu baax a baax a baax di ko ñaanal defe bi yàlla na ko mën waaw di jaare Cheikh Diam tamit suñu gannaaw Cheikh bi génn àdduna Cheikh Diam ñu koy jaare yàlla na ko Cheikh yàlla na ko yàlla yërëm xaaral wax dëgg. lan moo tax nga ñëw rek Aïssa waaw di tamit di tamit di sax sama boy bi wàllu Thier mu taal mu toog ñu ne ma Thier maa leen bëgg bu baax a baax incha allah di jaaraat suñu benn rakk bu gën a am loo bëgg dem muy may di rafet Dakar maa ngi koy jaale waa Yëmbal yëpp waaw di ko jaale Dakar di ko jaale Baye Sène di ko jaale nag képp koo xam ne rek yaa ngi yeewoo Yëmbal rek maa lay jaar suñu rakk yooyu sëriñ. lan moo tax nga ñëw rek Aïssa sa waay lan dem rek da ngaa mel ne adversaire. non bu ñu adversaire bi yéen communicateurs yi nekk si kii di wax ay affaire di jéem a beneen dëgg la gis nga doomu aadama gis nga nit warul préparer combat ngeen koy man kenn ma def man daal foo xaajoo kenn mënu ma dépassé loolu xam nga yow ak sa patron da ngay toog si di wax lu leen neex di jël man du ma ñëw man taaliba Serigne Babacar Sy man kenn mënu ma dépassé si at ngeen toog seen plateau di wax lu leen neex di jéem a di wax lu leen neex xam nga di nga doomu aadama mu war a doxee noonu kii dama jël ay millions fay ñu ko man boo leen wax ay am na yenn commentaire soo leen ko commenté ngeen bàyyi mais man kenn mënu ma déplacé kenn mënu ma teg ci lamb man daal foofu laa yow waaw xam nga dafa am yenn xam ni naa su mais nag su ma bëree su ma paree sama diggante ca pare laa liggéey ci loolu. Aïssa léegi lan wax sa adversaire. waaw ma déglu ma may wax. lan nga wax sa adversaire. waaw sama adversaire li ma koy wax mooy di ko ñaanal jàmm rek waaw di ko ñaanal jàmm bu baax di profité di waa Ndakaar yëpp waa NGB 23 waa HLM ñu ngi leen di woo bu baax bàyyi ñu képp ku supporter Ndakaar ne te nekk Ndakaar ñu ngi leen di woo bu baax a baax ma dugg bool la di woo sama mbokku bool yëpp waaw di ko nuyoo di ko teg si duubu dof mu jàllale ma nuyoo si mbokku bool yëpp di doole wax su ma waa dëkk ci waa Ndiour bàyyi ñu kenn ñu leen nuyu bu baax a baax di nuyu waa Dionewar waa Niodior waa Fayla waa Palmarin waa Diofior bàyyi ñu kenn képp ku séeréer ndox leen ñu leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. ma ne lan nga dalale xelu la. suñu xaalis bu ko xaw a amal. waaw ñëw ci li ma lay laaj dama ne lan ngay dalale xelu waa Grand Dakar benn tali ñaari tali. Lamine combat bi combat mu fonk la en tant que fonk sama grand Tafa Boy Bambara laa ko tuddee combat bi moo tax combat bi mu ko fonk parce que Tafa Boy Bambara day def ci lu ne barki alxuraan da nga koy soo ko des fois sama combat da ngay fàtt sama combat yi ndax moom lu ñu def sama lu ñu def te ñun combat bi boo ko tuddee pour am si ndam barki alxuraan te xam naa ni si dëkk Saalum ak si naaj bi ngeen toog dinañ ci dëkk loolu wax sax loolu wax mais li ñu woo ñu ngi nuyu ñëpp si dëkk Saalum bi ak si naaj bi gars yi ma ko danañ jox combat wala yeneen promoteur ñu dañu war a bëri ay champion lañu barki alxuraan bi kenn. mais loolu sànq seen amoo dara la nga sama adversaire dama koy ñaanal jàmm bu baax a baax waaw dama koy ñaanal jàmm bu baax nee moom su ma nekkee moom làmb lañ nekk am na loo xam ne waru am na loo xam ne ñun xale sax ñu ko war ñu fi di kaas ay affaire amul solo da ngay xam li nga xam noppi làmb lañ nekk. woote. sant yàlla. sant sama sëriñ Sëriñ Bara. woote.
mbër. waaw bàyyi. waaw mooy ma ne ma woon parce que combat bi dama bëgg waa boor ñëpp ñëw sama mbokku ndaxaar bi ñëpp ñëw léegi maa ngi woo Mass Touba ni di sox Mass maa ngi koy woo bu baax a baax di woo ba dara gën la Taba Mbaye maa ngi lay woo bu baax a baax junior jax ñu ngi lay woo bu baax a baax monsieur le maire Samba Sy Diouf ñu ngi lay woo bu baax a baax monsieur le maire ci Wade ak Assane ñu ngi lay woo bu baax a baax léegi maa ngi woo Alioune Badara Sarr ABS ñu koy woo bu baax di woo Baba Ndiaye ñu woo Alioune Sy di woo Yass Diallo Alioune Tourlo ak waa Axnu bi ñu leen di woo bu baax Lamine waa Axnu bi ñoom Mourou Mbaye Alioune Tourlo ñoom bu combat ñu jëloon ma benn bopp ñoom benn bopp laa gis si combat bi Alioune Tourlo loolu maa ngi koy teg sa loxo Lamine maa ngi woo Mame Mbaye borom Canada di woo Mansour Tam Gandiol Moto di woo Kourma sa France ñu ngi lay woo bu baax la di woo Bekay DG Cinéma Laye Saloso ñu ngi lay woo bu baax a baax Pape Abdou Boy suñu président ñu ngi lay woo bu baax a baax Cheikh na TDKS ñu ngi lay woo bu baax a baax ñeex communication borom parcelle ñu ngi lay woo bu baax a baax Paul Amazon muy Qatar ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo Keba borom HLM Moussa Brice Bon waaw borom immeuble ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo Fallou Superada SCS Danimo ñu ngi lay woo bu baax a baax Pape Massa Impact Pic ñu ngi lay woo bu baax a baax Ousmane Sy Desner léegi dama ko sax 5 bolok si combat bi te xam naa mën na loolu dina ko def Ousmane Sy ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo Cheikh le jeune transfert ñu lay woo bu baax a baax léegi ñu ngi woo Salou Fall surtout Mansour Mbaye di woo waa kër Mansour Mbaye bi yëpp ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo Damlo douanier ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo Bodu borom port ñu ngi koy woo Sakho Lëngi ñu ngi lay woo bu baax Palaay 6 ñu ngi lay woo bu baax a baax